أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ القديم القائل ظلالي إلى جنات باق توسعت وكلي وما لي سان عام وما لي سان حام مجصص ظلالي إلى جنات باق توسعت وكلي وما لي سان حام مشوذ ما اخترت ورديت له في الحال والمآل أعونك يا معين وبك نستعين بركب سرين توبا خاد له الله ما اختار له dama fas yéene di leeral sama kem kàttan di leeral bu baax li ma xam lépp ci biir waxtaani sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaara lahoo ci téere bii di sàkku ndimbal bu baax ci sunu borom subhanahu wa taala mu mottali ko te barkel ko ci barkeb sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaara lahoo bismillah kon ñu tàmbali téere bi nag mel na ne sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ni mu ko tërale wuute naag yi ñu génn ndax téere bi day boole indi waxi sëriñ maanaam waxtaani sëriñ bi ba noppi def ci lu mel ne ab saraa ab leeral ci ay dégginam ci biir waxtaan wi mu indi bismillahi mi ngi tudd kon garabuk Tuuba lii mooy xaaj bu njëkk bi yàlla na yàlla dolli ndimbal ak tawfeex te dolli na ko sàmmal moom sëriñ alxaaji te may ko ak wér ak fan wu gudd ba yéeneem ci liggéey borom Tuuba bi àgg darajay xaadimul rasul barkeel mbootum xasida yi sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaara lahu jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi mu toog fa ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi mu duggee fekk ca biir naar bu am daraja xees lool sikkin bi gudd lool mu rafet lool itam sëriñ bi ne ko nuyul kii mu nuyu ko sëriñ bi ne ko mën ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ bi woowaat ko mu dikk fekku fa naar ba te xayma bi benn bunt la am te fa la toogoon te it kenn romb ko fi mu xaw a jaaxle sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaara lahu ne ko xam nga ki nga fi fekkoon ku moo mu ne ko déedéet day Mbàkke sëriñ bi ne ko sayyiduna Xamsatu la radiyallahu taala anhu dama ko soxla woon woo ko li ma ko doon doye nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne amee woon na ko ci xare bu mu masa xare rek mu jox la lépp te nangul na ma ko kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar siiw na yàlla nañu yàlla gën a dimbali ci liggéeyal sëriñ Tuuba xaada lahu maxtaar lahu te ànd ak yar ndax liggéeyal ko murid bi mën na cee amee lépp waaye ñu xam ne sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom kudul boromub yar bokk na ci ab yaram fu mu la yam loo nga yam fa maanaam bokk na ci ab yar ci ànd ak moom mooy fu mu la yam loo nga yam fa ak takkooy it lépp lum la tànnal ci waxtu wu nekk ndax bu ñu seetee sëriñ Xamsatu yàlla na yàlla yokk ay leeram bi sëriñ bi jógee ci géej gi bokk na ci la maam Cerno wax sëriñ bi ne ko ña nga ma booleeloon dey moom Amsatu mii laa ci gën a am yaakaar ba tey war nañoo xam ne jëmm yi faatu danañu mën a ñëwaat adduna bu wér sunu borom nee na wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata kon lu mën a am la ba tey ci biir nettali bi da nga ci xam bu wér màggug sëriñ bi ndax gis nga ne daa wax ne dama ko soxla woo ko kon saxaaba yi yëpp radiyallahu taala anhum noonu ñii la ñu mel ci moom xëy na li tax mu woo Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu
mooy li ñu niroo aw tur moo ko sëriñ Xamsatu Jaxate ba tey ci loolu ngay gën a xam nett li boobee muy wax ne fu ñuy jàngee sama xasida yi maa ngi ci seen biir ndax gis nga Sayyiduna